asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte loolu dikkaat leen ci xibaaru météo fi ñu tàmbaleen ci xibaaru géej gi la parce que géej gi tey ji ci ngoon commencé naa yëngu ngelaw loo xam ngelaw lu takku la mën a daw ñeent fukki kilomètre waxtu bu nekk côté Ndakaaru côté Mbour côté Joal kooku mi ngi fi ngelaw mi ngi fi ba tey ba suba ci fajar gi donc comme ni leen koy waxee ngelaw loolu pour artu ko nañ moytu bu baax di déglu xibaaru météo yi bala ñuy dem géej parce que ngelaw li mi ngi fi tey ji ci ngoon la commencé mën a dem ba suba ci fajar gi buñ ci jógee nag ñu xool nataalu niir yi ci Afrique sowu jant boo nga xoolee niir yi daanaka côté Ndar la gën a bëree côté Mauritanie Ndar niir yooyu ñu ngi jógee géej daal di wàllu dugg ba ci biir réew mi ma ngelaw li nga xam day upp nag indi sedd mi ngi fi ba tey mais ngelaw loolu mi ngi gën a bëri ci côté diggante Ndar Ndakaaru ba jógee ci Cap Skirring mais asamaan si boo xoolee côté bët gànnaaru réew mi ak côté digg réew mi asamaan si daanaka dina leer bu baax a baax ba tax nag dañuy gis tey jii ci guddi jëm ci ëllëg mooy ci gaar maanaam seddaay guddi gi fa mu gën a seddee mooy Mbour mu am fukki degré ak juróom-ñett Ndakaar na am ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré ak ñaar ñu am ko fële ca Ziguinchor naka noonu Louga Ndar na am ñaar fukki degré bu ñu demee ba ci digg réew bi nag foofu na xaw a tàng tuuti maanaam du tàng mais mooy tane tuuti Ndakaaru parce que féex mi nga xam dañ ko am Ndakaaru na wàññeeku tuuti ndam nam ñaar fukki degré ñaar fële ca Kaolack Tambacounda am ñaar fukki degré ñett naka noonu Kédougou bu ñu demee ba ci kaw nag Bakel am fukki degré juróom-ñeent Matam am fukki degré ñaar fukki degré benn ngelaw li nag du ci bëri ngelaw loo xam day indi sedd mooy jóge ci côté Ndar côté Ndakaaru indi sedd mais bëccëg gi daanaka bu ñu xoolee maanaam mooy ni ngi gis ni bëccëg gi sedd bi guddi gi dina xaw a sedd mais tàngaay guddi bëccëg bi nag xool nan lay demee tàngaay bëccëg boo xoolee ba muy gën a tuute mooy Ndakaar mu am ñaar fukki degré juróom benn fanweer degré ak juróom-ñett ñu am ko Ziguinchor maanaam bu à part ñaar fukki degré juróom benn yi nga xam Ndakaaru fi ci des yëpp fanweer degré lu tegal lay am parce que raw gàddu gi ñu ngi ko am fële ca Diourbel mu am fanweer degré ak juróom-ñeent naka noonu Linguère ak Matam ak Bakel ak Tambacounda ak Kédougou foofu mooy gën a tàng ci bëccëg gi ak asamaan soo xam daanaka du am ay niir asamaan si na leer bu baax parce que jant bi na fenk bu baax a baax bëccëg gi yëpp bu ñu xoolee côté Ndar tak na am fanweer degré côté Ziguinchor ak Sédhiou fanweer degré juróom-ñett foofu ci maanaam capitale sud bi Kolda Sédhiou ba Ziguinchor foofu yëpp fanweer degré juróom-ñett lay am ngelaw yi nag daanaka ngelaw yi nga xam day upp jëm inu mbooye mi ngi fi ba tey mais ngelaw loolu daanaka ci digg réew mi la ak bët gànnaar réew mi lay gën a fësee donc bu ñu ko tënkee mbokk yi dañuy bantuwaat tuuti li ñu waxoon ci géej gi rek parce que géej gi maanaam tey ji ci ngoon ci 4 heures la tàmbali am ngelaw loo xam ne dina daw ñeent fukki kilomètres waxtu bu nekk ngelaw loolu mi ngi fi ci guddi gi ba suba ci fajar gi donc suñu mbokk nappkat ak ñi nga xam dañuy dem géej nañ bàyyi bu baax xibaar météo bala ñuy dem géej mbokk yi loolu la ñu amoon leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam